safaan lu mu mës a def rek nit ñi gërëm nañ ko ba tuddee ko al amin yàlla bu demee ba ne ko nag jéggal leen say bàkkaar ci lu jiitu ak ci lu mujj ban bàkkaar la ak ka sa yëgoon mooy bàkkaar boo bokkaale ba mu nag moo tax yàlla fóotal ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam parce que lu tax bu ko yàlla fóotalu Seydina Muhammad bu ko yéene ci jàmm yi bu demee wàlla ko jàmm yi moo tax balaa yàlla di yónni yonent da lay njëkk dindil bàkkaar boobu ba mu set cee wecc mu soxla yónni ci askan bi bul defut loolo soo demee ci askan wi na nga mel da kii wala askan bi Sëriñ Tuubaa lu mu wax wala boog Seex Musaa lu mu wax taalibe war naa yor jikkoy doomu taal ñu ne ko tax mu ne doomu taal dafay soppiwaatee waaye dara du ko soppi defe naa ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa démb maanaam ñoo fekk Sëriñ Tuubaa ci melokaanam wala Sëriñ Tuubaa moo leen fekk ci seen melokaan question la de dama ne ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa démb Sëriñ Tuubaa moo leen fekkoon ci seen melokaan wala ñoo fekk Sëriñ Tuubaa ci melokaanam ñoo fekk Sëriñ Tuubaa ci ak saa kon Sëriñ Tuubaa moo leen soppi waaye ñoom soppi ñu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa moo leen soppi waaye soppi ñu Sëriñ Tuubaa kon góoru yàlla bu demee ba bàkkaar boobu maanaam denc moom bu demee moom ni mu mel ku jaxasoo moom mu mel la ni mu mel bàkkaar boobu ba mu dajeeg Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ci la jàpp Ababacar Saddi defar ko ba ñëpp xam ne Ababacar defar ma Omar laata muy dugg ci diine ko doy na waar la taar yi ba suñ ki ne te sax day mel ne xawuta te gine sa far na ngir fi mu jot a jaar def ya waaye ba ko Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam jàppee jàppal ko fóot na ko ba mu set wecc génne ko yàlla ci yàlla àggale ko ci yàlla wan ko yàlla ba kuy baax ku ne Seydina Omar moo la gën a baax te yetam mosu koo dal waaye yaram mosu koo dal waaye defar na ko moom Seydina Muhammad kon jëlal la ko defaree woon ci benn baat mooy baatu laa ilaha illallah bu ñu delluwaatee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul pour wan la ne bàkkaar bi kenn mucc ca ku xamul yàlla mucc koo ci bàkkaar boobu dafa ne dalaani yàlla ala Muhammadin wa qaadiri Muhammadin sama yàlla na tàggal Muhammad moom moo jubba ci kenn ki lu tax parce que boobu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boobu tam yëg na ne moom ci boppam dafa war a gindi ko ci yàlla waaye nag du gindi ko ci yàlla fudul ci Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ci la gindi ko ci yàlla moo tax mu ne yàlla tegtal na ma Muhammad amat na ma yóbbu ci kenn ki kon Sëriñ Tuubaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëlee bàkkaar boobu waaw ginnaaw Sëriñ Tuubaa lañ ci fóotal xam naa ñàkkul sax am na koo xamante ne mu ngi naan waa déggal wax juree ji mu wax amoon na ko Muhammadun tabiban al-hakim salaam rabbinal karim watu sama wax waaye Sëriñ Tuubaa la Muhammad mooy suñu docteur bi nga xamante ne ku mu faj keneen nga faju te ku mu faj doo feebar de ban feebar si daa feebaroon dem naa leeral jaam yi kon dañ ko génn ci yàlla moom Xaadimu Rasuul àggale ko ci yàlla wan ko yàlla bañ ko wane yàlla ci la wax ne ci mën a rusudóor fa kulli man raa siwa llaahi ahadan fi ayyi shay'in fa huwa mutin ku xool mbir ba mu jeex te gisoo ci kenn ak yàlla Sëriñ Tuubaa ne cay ak mortel moo la jàppam te la gis yàlla mbokk yi yàlla du may borom penku du may borom sow du may borom asamaan du may borom suuf ëpp lépp te dara ëpp ko nëbb lépp te dara nëbb ko téye lépp te dara téye ko waa léegi ku ko xool te gisoo ko ci kan la bon dama ne yàlla képp koy xool te gisoo yàlla li leen nëbb yàlla ci yow la ne waaye nekku ci yàlla asamaan si kuy xool te gisoo asamaan ci yow wala ci kan la ci yow la kon yàlla ku koy xool te gisuloo ko kon lan te gis yàlla ci yow la nekk nag loolu nag feebar la feebar boobu nag moom la jàmm bi feebar ba tax mu jóg uti wasila loolu tax yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina aamanuu ittaqullaaha wabtaquu ilayhi al-wasiilata wa jaahidu fi sabiilihi la'allakum tuflihuun mi ban gëm yàlla gëm malayka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm bis penc gëm doxal ci bu neex ak ci bu naqari ñu ne nag na nga ragal yàlla te nga uti wasila nga jaayante ak moom ci yoonam ba ndax nga am texe nga am bay lu tax parce que wasila bi dafa xam te xamuloo
dafa àgg te àgguloo dafa gis te gisuloo dafa yëg te yëguloo fan la àgg na ci yàlla te àgguloo ci yàlla xam na yàlla te xamuloo yàlla gis na yàlla te gisuloo yàlla kon soo bëggee mu xon la da ngay dem ci moom def li ñu tuddee maanaam sulóob waaye balaa ngeen a sulóob da ngay jébbalu da ngay ñëw ne aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina jox naa la sama bakkan ngir yàlla borom jàmm parce que képp koo jox sa bopp juru la jëndu la te bés nga ñëw di nga dee te du ci mën dara kon loo ko toppee parce que dafa am contrat bi ngeen signé contrat bi ngeen signé maanaam mooy dama réere yàlla dama ñëw ci yow pour nga xamal ma kan mooy yàlla sëriñ bi bu fekkente ne maanaam xam na yàlla dala naan dinaa la yeggale ci yàlla waaye bu fekkente ne xamul yàlla na la wax ne man xawma fu yàlla féetee mu bàyyi la nga dem seeti beneen sëriñ na bu ci loolu amul nag boo la gaa ay yet ñoo ciy jóg wala fu njaay nee na yuuxu dina jubee fuñ ko fegewul gis nga bari na koo xamante ne mu ngi ànd ak mbooloo mu bare ñu wax ne kii mooy sëriñ bi ñu ne ñi ñëw taalibe yi waaye bu ëllëgaa balaa ñu duma taalibe yi duma sëriñ bi xam nga lu tax sëriñ bi moom la mu waroon jox taalibe yi joxuñu ko taalibe yi waaye taalibe yi la ñu war a laaj sëriñ bi laajuñu ko sëriñ bi sëriñ buñ ciy topp dafa am nuñ ciy toppee taalibe dem buy tamit toppee war naa xam lan lay toppee balaa muy dem di toppee waaye su fekkente ne yow dañ la wax ne sëriñ nga te mënoo gindi jàmm ci yàlla sëriñ nga te mënoo àggal jàmm ci yàlla sëriñ nga te mënoo xamal jàmm yàlla amaanaa sax ngeen di xam yàlla amaanaa ngeen di egg ci yàlla amaanaa ngeen di gis yàlla billahi lazi laa ilaha illa huwa doo sëriñ waay këriñ nga sëriñ dëgg dafay xamal taalibeem yàlla ci ku mu ci mënta doon nag moo xam ndax tijaan la moo xam ndax kaajar la moo xam ndax laayal la moo xam ndax celema bàyyi faal bàyyi mbàkke bàyyi ñes bu mu ci mënta doon xamal la say taalibe yàlla wa ilaa nga bàyyi la ñu dem seet keneen ku la mën a xamal yàlla Sëriñ Tuubaa ne la ku jokk ci ko yegg di nga yegg waaye ku jokkuut ci ko yegg mu dog sa diggante ak sa borom xam ngeen ni maanaam bépp jigéen ju ñu may borom kër te borom kër mënulu ko sëy bu ni muy demee te sarar lay def moo tax sëy yi pare ngay tas ci diggante soxna yi diggante taalibe yi ak seeni sëriñ lu ko des noonu la sëriñ bi moom dafa woo jaam bi ci yàlla jaam bi wusi ko ci yàlla mu war koo àggale ci yàlla mënatu koo àggale ci yàlla xanaa oto paan la kon oto paan nañu ko def bu fekkee oto bi nangul départ noo war def wàccel oto bi wàccel nga dem si yéeg beneen moo tax man mii am na oto bu ma yëgoon ay jamono oto bi paan bi oto bi paane nag man di teg di déglu ba xam ndax day dépanné wala dépanné wul mën a teg di déglu ba xam ndax day dépanné wala dépanné wul ba yàgg may dégg kii na kii woote mais Kaarem Diagne borom daaru Kaarem yóbbu la ci xakk sa kan ma waxal loolu démb Sëriñ Tuubaa du ma waxal loolu jóge ci yàlla ak dellu ci ay na muy du xakk saa yi ko jóge ci yàlla ak dellu ci yàlla ana ko na ma jëm ci yàlla nit day bàyyi ko fi tukki jëm Italie ñu ne wooteel ba xam ndax yegg na wala eggagul ñu ñaan yàlla egg ak jàmm bis bu ñu amee pour appel ñu ne yegg na ñu ne alhamdulilah rabbil alamin ki tàggoo tukki jógee Ndakaaru jëm Thiès balaa ngay am jàmm rek jàmm yow mi mu tàgg mu war a nga la yegg naa waaw kon ki tàggoo di murit tàggoo ni dama jëm ci yàlla ah xanaa yegg war na am de waaye koo xamante ne murit la depuis daaw jéeg daawaati jéeg saa bokku ne ndax egg nga mu la maa ngi ci yoon de kenn la yegg am du la ko waaji moo tax yashabu shay'an arifal masaliki yaqi fii tere malik wasul wax il xam daa wasul xam la moo la ibnu asir nee na nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ te xam soobu waaye sëriñ boobu daf lay fàttali yàlla saa boo gisee waaye dafay àggale jàmm ci yàlla dafay àggale jàmm ci yàlla kon sëriñ boobu dafa war a àggale jàmm ci yàlla nag waaye nag bu fekkente ne que ci àndal rus na koo bàyyi rusoo koo bàyyi wala rusul koo bàyyi yàlla rusulaa duma gis nga bari na koo xamante ne maanaam moo gën a xam ne xamul yàlla bari na koo xamante ne moo la gën a xam ne àggu ci yàlla
waaye nag fii nekk ni am na kiiraay pour bàyyi sëriñ bi mu àndal ci yàlla waaye boo rëyee bàyyi sëriñ bi yàlla rëyul la duma kul xaq wala kaanam dama la sëriñ Tuubaa amoon na ay sëriñ yu bëri laata muy gindee ko ci yàlla Maam Serap Fall amoon na sëriñ yu bëri laata muy gindee ko ci déggoo ñu la mos nay xibaar yi am ngeen bay wax ni Bamba. mos nay xibaar ak njëbbalam bay wax ni yàlla mi ko moom kooku ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. tey da nga yoon ba murit maaw barab pexe murit bari ngërëm te doo tere di tax texe mu daa di dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar fekk di ma sëriñ tey ba Dakar sim njàng lay xamee pexe mu tëdd dugg di la seexaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Ture sëriñ Maxtaar Ture ba jaar leeram nga wan paay pexe Maxtaar Ture nga yëre joor yéen ko jëm Mbàkke Kajoor sa Bamba bu yëndi woon fa buur Seex Ibra topp koy fexe takir ma sëriñ Adama Gay mu daari sànni mbiram daari samay mu war ka Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naan ka foo fexe sëriñ Bamba waxoon si moom Seex Ibra waxoon si moom mu xam ne gis na ki ko moom mu daari bopp mbiram joxe téeméeri bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan la woon ci weeru koor téeméeri bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan la woon ci weeru koor bisam di wér na mi ma woon ci kay Seex Ibra yi pexe waaw waaw que ça leer na ndax li tax ma ne leer na bi muy am pexe pour àgg ci yàlla dem na ba xam ne am na koo xamante ni moo ko war a moom moo tax ne ku ma ne ko Bamba moo la moom raasi ko jox say pexe kenn ku ne xam ne pexe yi Serap Fall amoon du pexe nekk soudeur métallique du pexe nekk maçon du pexe nekk entrepreneur du pexe nekk électricien waaye yéen pexe la woon te fekkoon na mu jàng alxuraan ba noppi xam ni ñuy jullee xam ni ñuy wooree xam ni ñuy asaka xam ni ñuy génne mënum koor te téere bi ki muy seeti téere bi moom lu mu ci xam rek xamoon na ko ci mu Serap Fall kon yan pexe la woon pexe àgg ci yàlla parce que dafa tim téere bi jàng ca Xadiisul Kursi yu yàlla di wax naan xam leen ma njëkk ngeen di ma su ngeen ma xamul ne yéen ana yéen nag ngeen may jàmm moom Serap Fall mu tiimee téere bi gis al ardu mooy suuf boo xoolee jàkkaarloo jëm ni suuf ni tur waa ngi nii jëmm jaa ngi nii alxamaru muy weer tur waa ngi ci téere ba bu sëggee teen gis ni weer waa ngi ne tur waa ngi nii jëmm jaa ngi nii asam su muy jant tur waa ngi ci téere bi bu teen gis jàkkaarloo jant ne jant tur waa ngi nii jëmm jaa ngi nii mu liir ci téere bi allahu nuuru samawati wal ard tur na ci biir téere ba mu war a jàkkaarloo jëmm te jëmm ji réer na ko mër loolu day pexe day ay xalaat léegi pexe yooyu nag kan moo koy yennal pexe yooyu mu jóg di ko wër ba mu koy wër moom Cheikh Ibra ci la lay wax ne Serap Fall ci làmba la doon seet Cheikh Ahmad Bamba parce que boobu xam na ne yàlla ku nuy xam la xam na ne yàlla ku nuy yedd la xam na ne yàlla ku nuy gis la waaye gisul yàlla àggut ci yàlla xamut yàlla te bëgg na xam yàlla bëgg na àgg bëgg na gis muy jóg di wër Serigne Touba ba muy wër Cheikhul Khadim dañ lay wax ne ci làmb la doon seet Serigne Touba làmb ji ma dem nee na day xool ni ñuy bëree ba pare ba dina diw ma mën ci làmb ji ñu Serap Fall jóg dëkk ko ni ki ñuy naan moo mën ci làmb ji boole la ma ak moom ñu ne ko waa toppal fële dinañ ko leeral parce que nit ñaa ngi koy wax di ci tal guddi ba su àngoon te ñu ci bëre dañ caa réeral jaam yi te ginnu ci jaam yàlla yi parce que ñu bëri dañoo jàpp ne lamb ñi nga xamante ne maanaam mooy lamb saa yi gars yi durante kurpeñ dañoo jàpp ne lamb yooyu la te fekk du lamb yooyu lamb daara yi la woon
daara ju dakk jàngale alxuraan sëriñ ba ñuy wax ne mooy moo mën ci gox bi Serap Fall sëriñ ba mu leen jóg dëkk sëriñ boobu lekk ci yàlla loo xamante ni sëriñ bi xamu ko bu koy laaj nag ci kanamu taalibe la koy bu ko tontuwoon nag mu ne kon kii ba seet di yow kooku mën a soog a daan ci làmb mu jéggi kooku demaat ci keneen ñu ne ko dëkk sàngam diw moo fa dàkk jàngale alxuraan ba mu daan sëriñ yooyu yëpp waaye bi mu àggee sëriñ Tuubaa kan moo daan ak sa moo tax mel naa ne Serap Fall day nekk di daan ba àgg sëriñ Tuubaa daan ko bëgg sëriñ Tuubaa daanee ba noppi ci lay soog a nekk mbër saa yi nag li la ngeen déggee gars yi di bëri ñu ne sama jël bi ma daanoon jamono yëpp passé moo ma def ma jërëjëf moo ma def ma nekk mbër gis nga daanaka jël la Serap Fall ci diggante na borom Tuubaa moo ko def mbër waaye mbër ci pays di wàll moo tax képp ko xamante ni da nga bëgg a àgg ci yàlla balaa ngay àgg ci yàlla ba ngaa jël mbër ci yàlla da ngay nangoo daana ba noppi daana bi ma xam moom lan ah yaaraam ndax xam nga yàlla kàddu ko ku nakkaree tontu la ndax xam nga yàlla mu nga ne déedéet xaw ma yàlla kooku ku du ñëpp ko mën de te léeg-léeg am koo xamante ne yaaraam ndax xam nga yàlla mu gën la xam ni moom xamul yàlla waaye day wax ndong la mën ah yàlla xam naa yàlla kay mooy yàlla moo ñu bind yàlla moo ñu rey mooy borom asamaan mooy borom suuf si te ku dee mu attee la nga naan xaw ma yàlla bu fekkee li may xam yàlla kay kon ni ñëpp a fasante seen loxo wuutee na ak xam yàlla da nga koy xam àgg ca moo tax ñu ne tawhid ñaar la tawhidu taqlum ak tawhidu taxaruf taqlum bi mooy xam googu xam làmmiñ la taxaruf xam baatin la xam gu ànd ak gis lay doon gii xam ngoo xamante ne ci xel rek lay nekk gii nag xam ngoo xamante ne gu ànd ak gis lay doon olof yow lu ma ko waxee xam nga ni xam la xam nga ne xel la nga def yaa ko tey boobu xam nga ba pare gis nga li nga def xel la mooy lan mooy gis moo tax li la gën a gën a xam nga ne xel la li nga def yaa ko tey boobu xam gu ànd ak gis lay doon nag parce que bi ngay def mbir mi yaa ngi ko gis kon gis la àndal loolu war na Serap Fall moom tamit boppam mu doon wër Serigne Touba ba Serigne Touba gindi ko ci yàlla waaye bëgg Serigne Touba gindi ci yàlla nag ci lay soog a set ci lay soog a nekk vierge moom itam amatul bàkkaar ba moom Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiina moom bi ko Serigne Touba defar bu jéggi dayoo moom moo jàpp Cheikh Abdoulaye Yakim Diop Thiès defar ko moom itam ci li ko Serigne Touba defaree ba Cheikh Abdoulaye Yakim Diop Thiès fekkaat na Serigne Touba muy jàng alxuraan mu toog di ko xool ba yàgg ne ko ndongo li dama laa yërëm ak ndongo li dama laa yërëm dig nañ dem ci sama Serigne bu la ñaanee sa aajo faju Serigne Touba tontu xam nga lu waral loola booba Serap Fall dafa jaaroon ci njàngam alxuraan ba sonn te ak yow te ci yàlla waaye nag ci laa ilaha illallah la jaar ba àgg ci yàlla kon bu gisaatee koo xamante ni mu ngi tin téere di jàng dee naan li ma daloon moo ko dal te boobu xamul ne maanaam ki nga xamante ni mooy sëriñam muy Mame Serap Fall boobu xamagul ne Serigne Touba moo ko defal mu dem ci Serap Fall ne ko gis naa ndongo loo xamante ni jërëm naa ko nee naa ko nañ dem ci sama sëriñ bu la ñaanee sa aajo faju waaye tontu ma waaye ba ñu àndee ci Serigne Touba Serigne Touba daa kontaan ma ne ko Cheikh Abdoulaye Kim Diop Thiès ci góor yàlla njëkkee nekkee Ibrahima Fall dina xor-xoral مرحبا حبيبي وقرة عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم مرحبا بحبيبي وقرة عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم أصابك الله وعطا إلا الله لا إله إلا الله أمنا رسول الله أصابك الله
لا إله إلا الله مدي رسول الله شبابنا من الدال كني لا تيوا شيخ عبد الله يقين أيضا ربنا قال لك جامع مكة مدينة يا دك ويزريبا برمرة بندي أبيدي وغرة عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم أسعى من الله وأسعى إلى الله لا إله إلا الله أمنا رسول الله مام زهراء مفعل قرن الله شيخ عبد الله يقين سرين بامبا قرن الله شيخ عبد الله يقين برم مرحبا بحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله عليه وسلم موتا ماني فanga jóge foofa daa sori mbaate ko yàlla yeggu fa Cheikh Abdoulaye Yaqin bàyyi soxna Maguette Abdou bintu Rasool bàyyi soxna Maguette Abdou bintu Rasool karaan muur di jàng alquran di wetal yàlla foo ko fekke ma ngay jàng alquran mu nga yor fulku moom soxna Maguette Abdou bintu Rasool moom ci jigéen moom la Serigne Saliou musa jóg fulku muy soxna Maguette Abdou bintu Rasool soxna Maguette Abdou bintu Rasool foo ko mosaan a fekk ak mooraayam bu jekk ba foo ko fekk ma nga yor kurusam ga baa nga fekk ko muy yor kaamilu alxuraanam di jàng baa nga fekk ko muy julli di jaamu yàlla soxna Maguette Abdou bintu Rasool moo doon baayam Cheikh Abdoulaye Yaqin Aydara borom ngàllo gee jaami moo tax ma ne fa nga jóge foofa daa sori mbaate góor yàlla yeggu fa Sëriñ Bamba Cheikh Bamba nga naan kataballahu tabaraka wa taala ana baytillahi al-haram turun ay fil ilahi tuba wa fi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam lima amul waay ba mu koy wax Cheikh Abdoulaye al Yaqin borom ngàllo gee jaami ba Makka ak Madina sama sëriñ boobu dama la fiy leeral tuuti borom barab bii bu am dimbal rek moo xor-xoral ci moom bu ko nuy xam nag sëriñ Bamba ki mu joxeñ fii mu boob fii billaahi wala billaahi yàlla ci dëkk bu ko jaam ñi xamoon kenn du fa jóg borom barab bii ne la moo defoon rek laay defaat du ma bàyyi góor jigéen laay bàyyi ñu soxna Maguette Abdou bintu Rasool di lingoor ba àjjana booy am nay góor Muhammadu Rasulullaah ba mu nekkee màgg moom nay góor ñoom ñëpp da leen di jiital Fatima bintu Rasool rek la bàyyi doon ko ñu defati loolu kon mbir yi dafa nuroo bu ñu demee ba tàllalaw soo laam nañ moo ji def kon kenn ke la wan a gari rek Sëriñ Bamba la kenn xam ku mu doon ak moo ni damma ayaati lillaahi allahu daaxilu jinaani laahi xamul la fa yàlla xamul la fa sëriñ lismaami wara asri la dalaayi fi yeddi wa ma rumtuhu min malik al xaalib ani suñu borom jël na misiwul dégg moo tax mi gën a tuuti sax ci la bokk kon lu yàlla bind la wax muy nit yeeg jinne yeeg malaaka yëpp ak jataay yeeg bàyyi ak lépp luy raam lépp lu yor groupe Sëriñ Bamba nee na sama borom tegu ko sama tébal moom loolu na ma ko ni walaaw yansuru nii wal xalqu tatbuhu nii fi bari wal baax chan nafin bila tere kenn du Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul moo jaaxal jaam ñëpp man dal képp ñëpp kenn du Sëriñ Bamba kan moo leen fi tax a teew yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Moussa Cissé waaw dafa fi ay góor yàlla ba kenn ku ci nekk sa dana leer nga mën a fanaane guddi di wax ci yàlla ak yonent bi ak alxuraan loo xam ne kenn